noonu ma gis ci asamaan beneen firnde ju réy te yéeme, juróom ñaari malaaka yu taawu juróom ñaari musiba ñuy yu mujj ya, ndaxte ñoom ñooy matal merum yàlla. noonu ma gis lu mel ni géej gu leer ni weer bu set buy ràyyi ràyyi ak safara. ña nootoon rab wa ak nataalam ak siifar bu méngoo ak turam ñoo taxaw ca géej gu leer ga, yor xalam yu leen yàlla jox, ñuy woy woyu musaa jaamu yàlla bi ak woyu mbote ma, naan: say jëf réy nañu te yéeme, yow borom bi yàlla aji kàttan ji. say yoon jub nañu te dëggu, yow buur bi fiy sax ba abadan. ku la ragalul borom bi, ku dul màggal saw tur? kenn, ndaxte yow rekk yaa sell. xeet yépp dinañu dikk jaamu la, ndax say àtte biir na ñépp. ginnaaw loolu ma xool, noonu kër yàlla ubbeeku ca asamaan, muy tàntu màggalukaay bi ëmb li yàlla seede. juróom ñaari malaaka ya taawu juróom ñaari musiba ya daldi génn ca kër yàlla ga, ñu sol mbubb yu set te weex bay lerax, laxasaayoo ngañaayi wurus ba ci seen dënn. noonu kenn ci ñeenti mbindeef ya jox juróom ñaari malaaka ya juróom ñaari ndabi wurus yu fees ak merum yàlla jiy dund ba faw. kër yàlla ga fees ak saxaar ndax leeraayu ndamu yàlla ak kàttanam, te kenn mënatula dugg ca kër yàlla ga ba kera juróom ñaari musiba ya juróom ñaari malaaka ya taawu di mat.